Abdou Karim bala may wax li gaa yi faral di wax mooy dañuy li gaa yi waxoon na sa delluwaat kàppoo baa ngi nii lu gaa yi waxoon Abdou Karim dama ni li gaa yi waxoon nañ ci delluwaat kàppoo baa ngi nii asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk Tivaouane asalaamaaleykum mbokki Tivaouane asalaamaaleykum mbokki Mboro asalaamaaleykum mbokki département Tivaouane yëpp asalaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nekk ci turam ak santam di bëgg bala may dugg ci waxtaan bi ñu def standing ovation pour le coordinateur de la jeunesse Lamina Thiandoum. Lamina, vous avez réussi le pari de la mobilisation. maa ngi leen di nuyu di leen wax ni kontaan naa jeunesse ànd defar ndax yàlla dafa boole yéen di jiitu tey may li ma may fit ak li ma may doole mooy jeunesse bi ak jigéen yaakaar naa ni comme ni ko Oumou Khayri waxee léegi biñ fi defee caravane biñ fi def saa yu ma geesoo sama gannaaw gisuma leneen pour jeunesse ñu jóge ci élection yi dem élection législative yàlla def Benno Bokk Yaakaar ñàkk département bi nit ñi jàpp ni jeunesse bi tourné nañu le dos mais lii wane nañ tey la jeunesse est avec nous rëccuwuma woon li ma doon miser ci yéen rëccuwuma yu woon ni ma jëlee la coordination de la jeunesse dénk ko Lamina Thiandoum Lamina doxal ko nekk un leader rassembleur nekk un leader boo xam ni lépp lu muy def suba ak ngoon mooy luy jëmale le mouvement And Defar kanam surtout la jeunesse Lamina maa ngi lay sant sa taxawaay sa engagement ndax bi ñu yàlla boolee ba léegi nga def choix ànd ak man jàppale ma si élection locale yi boobu ba léegi delloo gannaaw tànk kanam rek ngay wax ni ma la ko mën a waxee noonu laa ko mën a waxee sur le coordinateur sortant di Malick Sok di Niass aussi damay wax ni sama doom la laay wax ndax gëm naa ne man la gëm di xeex suba ak ngoon guddi ak bëccëg ndax man donc Niass bi lay sant Lamina maa ngi sant jeunesse bi yëpp sant ses collaborateurs yëpp ndax mënuma lim ko nekk mais bi si nekk rek xam naa sa engagement li ñu boole fii tey nag dajale ñu fi yéen am initiative
jàpp ni da ngeen war a organiser benn journée wala benn takkusaan pour confirmer la jeunesse est toujours avec Abdoulaye Ndiaye et je pense que vous l'avez montré. tey ci suba dama am émission ci rajo Al Buraq moo wax bu am solo si fi ñu jëm ci élection présidentielle yi ñu jëm yàlla def le candidat Amadou Ba am aussi yaakaar si ñun pour jàpp la ñun nag suñu yaakaar si yéen lañ ko reposé surtout la jeunesse ndax bari na ñi nga xam ni tey xamuñu fi ñu jëm bari na ñi nga xam ni tey ils sont indécis bari na ñi nga xamuñu tey xamuñu fi situation dëkk bi toll te le Sénégal ne doit pas basculer te jàpp naa ni bu ñuy wax en terme de candidat bu ñuy wax en terme de bilan bu ñuy wax en terme de programme gisuñu ci kenn ku ci ëpp Amadou Ba le président Macky Sall mooy ko joxoon Amadou Ba ànd ak moom depuis que président bi ñu dégg Macky Sall gëyu ba léegi donc fi Sénégal soxla mooy la continuité pas la rupture fi réew mi toll Sénégal soxla wu Sénégal dafa toll ci benn voie de développement Macky Sall def ci loo xam ni depuis Senghor ba tey jii li fi def benn président mos ko fi def teg politique de jeunesse tuddee ko PSE jeunesse maison de la jeunesse bii ngeen di dégg ci politique jeunesse boobu ci la bokk programme xëy ndaw ci politique jeunesse boobu ci la bokk ak yeneen ma bëgg yéen jeunesse bi ngeen taxaw ndax gëm naa ni mën na nekk li fi xew ci législative yi ba tax ku nekk di bàkku naan ko ñun bokkatuñu que ñun dañuy perte élection yi jëm moi je pense que jot nañu wan ñoo ñuy wax loolu nekkul président falaa jëm sax ndax ñafal si kanam li ma bëgg mooy ngeen xam ni lii Abdou Karim wax nii léegi jeunesse bi da ngay war a taxaw pour jàppale le candidat Amadou Ba ndax c'est le meilleur profil c'est le meilleur aussi candidat ñi bëgg Sénégal tey bari y a plus de 200 et quelques candidats te damay faral di wax ñooñu bu ma boolee ñoom ma duma leen askan Amadou Ba ndax yàlla def na bu dee si wane ni dañoo bëgg suñu dëkk bu wane ni ay patriote lañ ñu bëgg gëm Sénégal lañ patriote du si ay wax rek du si ay jébaane patriote si jëf la te jàpp naa ne ñun jëf nañu lu jar jeunesse bi ànd ak ñun jëf nañu lu jar jeunesse bi ànd ak ñun ñu jàppale suñu candidat Amadou Ba donc maa ngi tàllal loxo jeunesse bi à partir de maintenant liggéey bi tey day tàmbale dugg leen si mbedd yi dugg leen si kër yi dugg leen si quartier yi wax ak nit ñi yéen nit ñi parce que tey lii opposition bi réussir mooy dañoo réussir si réseaux sociaux yi loo xam ne ñu yéeme la te lépp ñu teg ko si manipulation ak ay sos loolu nag dafay jot ñu démontrer ni li ñuy wax amul Macky Sall est le meilleur président du Sénégal Macky Sall li mu def Sénégal benn président mosu ko fi def te amul comme ni ma ko wax ce matin si rajo bi mooy kenn mënul attaquer Macky Sall si biir donc lan la Sénégalais yi bëgg yow fii la fekk Sénégal fii la ko yóbbu bu dee si infrastructure bu dee si domaine santé bu dee si domaine sport bu dee si domaine lu mu mën doon loo teg loxo rek
Macky Sall lu fi Abdou Diouf def benn Senghor def fi benn Abdoulaye def fi benn Macky Sall lu ñu def ko 10 ou 20 loolu nag dafay gaaw Sénégal yi xam man nag élection yi présidentielle yi ñuy jëm dama see fas yéene takk rip ba tax ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne yàlla boole ñu àndandoo takk si rip pour que le soir du 25 février 2024 ñu ni le département de Tivaouane na mu daan def avant wane waat na ko mooy fexe na le candidat Amadou Ba jàll ci au premier tour te loolu jafewul donc Lamina maa ngi leen si woo di si woo jeunesse bi yëpp di si woo jigéen ñi fi nekk ñëpp ñun nag suñu rôle ci département bi dañ ko def dinañ seeti les leaders waxtaan ak ñoom ñu jël suñu personnage teg ko fële jiital personnage candidat Amadou Ba ñu fexe ba ñun ñi nga xam ne leaders yi nekk ci département bi ñu boole suñu ñu tegal loo ndax fi ñu jëm fekk nañ bëgg ndam mënuñu ko am dans la division mënuñu ko am aussi si ñàkk ndaw ñàkk gis-gis dañu war a booloo suñuy xel suñuy xalaat yëkkate loolu tegaloo wan ni opposition bi doole ji ñoo ko yore donc loolu maa ngi si woo jeunesse bi yëpp en tout cas maa ngi sant ñi nga xam ni saa yu ma gëstoo ñi ngi sama wet su ma tuddee mon frère Yélen Dumbala di kenn si man am taxawaay bu ñu jàppale suba ak ban guddi ak bëccëg moom ak ànd nawle yëpp comme ni ma ko waxee sama matin ànd nawle ànd defar boole naan wala boole tuur donc Lamina maa ngi lay sant Yélen maa ngi lay sant di sant suñu notre frère Abdoulaye Ndiaye moom aussi taxawaayam si engagement suñu wet di sant aussi le maire de Mboro di Lamine Diakhaté ñi taxaw fii ak waa Mboro yi àndal yëpp ndax yàlla dogal na bi ñu demee élection locale dañu amoon liste Mboro yàlla may ñu ndam ñu jël mairie Mboro donc tey loolu ndamu ànd defar beneen bi si topp mooy di sant aussi responsable des femmes di Adja Asukan Sall di ko sant si taxawaayam di sant membre bu tax adjoint ala ñoom ñu tawoon di ko sant si taxawaayam di sant aussi les communicateurs Pape Moussa Diop di El Hadji Mbengue Diop di communicateurs yi aussi di jóge Mboro communicateurs aussi di jóge Saint-Louis di leen sant di leen gërëm si seen taxawaay di wax ni Lamina man ak jeunesse bi defe naa ni li ñuy yéene ci wax naa ko sama en terme de création d'emploi ñi ngi projeté loo xam ne fii ñaari weer incha allah bu ñu yàlla dimbali ba mu lépp ex dinañ à 300 emplois pour les jeunes donc loolu incha allah suñu yàlla dimbali dañ fexe ba loolu moom taxaw Tivaouane gëm nañ ni li war a baax Tivaouane gëm nañ ni li war a baax ci département bi ñun dañ si am responsabilité bu rëy buñ ci war a doxal donc maa ngi leen di tàllal loxo yenn jeunesse bi bu leen kenn lëre bu leen kenn gëmloo amul gëm leen li ngeen gëm comme ni ngeen ko faral doxee xamu leen Macky Sall xamu leen Amadou Ba Abdoulaye Ndiaye daal ngeen am ndax Abdoulaye Ndiaye daal